asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu Serigne Abdou Latif Mbacke ak mboolem koo xam ne mu ngi ci mbooloo mi di ko nuyu bu lislaam muy salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bu ngeen ubbee caabi jooju ma leen jox Afghanistan tabax na juma ca pale ba. Afghanistan bi ñu dàqee américain yi seen premier programme mooy yeesal juma yi ak daara yi ñuy jànge diine, waaye ndeysaan dañoo wër réew ma yeesal jàkka ya tabax juma yi ñu amul juma ba noppi doole delsi nag ca pale ba fa lañ mujj tabax nag juma. fa lañ ko war na njëkkee nag bu fekkonte ni seen intérêt leen tax a jóg, waaye fa lañ mujjee, waaye ubbi leen xool rek pale juma de moom xam naa ne foofu loo nga koy gis. waaw dañuy def américain yi dàq leen ca biti ko defut ñi la ilifoon doo mën a tabax juma ci biir pale. yal na yàlla jàppale leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki Xulafatul Iraada ñu ngi nuyu ñëpp nuyu sëriñ Cheikh Gueye ñu mu fekk ci bunt bi te mu àndaale vidéo bu am solo bi di teg nuyu bi ci loxoom nag bu jàllale ko ci mboolem waa daara ji ñëpp rek. wax dëgg yàlla day Afghanistan day moom gàcce ngaalama ñoom afghan gàcce ngaalama ñoom ñi day yàlla na leen yàlla doole dimbali da leen a kattanal doole leen a aar te nag ñu gën a yaatu ci àddina bi nag ndax ñi kat jàmbaar lañu kat, ndax ñoom daa mel ne boo dee déglu vidéo bi 2021 lañ jot ci fi 2021 boo déglu vidéo bi te 2021 biñ jotee nee na comme ni ko sëñ Cheikh waxe liñ jëkk a def mooy taxawam ci sha'air diniya te mooy jëkk a defaraat jàkka yi ak jumaa yi ak école yi ñuy jàngale l'islam. wax dëgg yàlla ñii day royukaay lañ ak lu leen waaye mën a wax de ñii de moom ñi ngi góorgóorlu de. li gën a yéeme ci li wax nag mooy jumaa ji defar nañ ko ba mu àgg amul lenn luñ ci maanaam importé ji lépp biir Afghanistan lañ ko defaree. loolu nag moom lu jafe-jafe ko amul autonomie dëgg-dëgg wala nga am lu tudd al iktifa wa saati pour nga def loolu dana jafe lool. jumaa ji de réew yu bari bi ñu ko gën a defar fu ne dañ fa importé ji dara waaye lépp niñ ko waxee ci biir réew ma lañ ko jëlee loolu nag mbokk yi yombul lu jafe-jafe julli ñi nag loolu lañ ko war a mën a fexe ci seeni réew ndax la sëriñ boo xam rek ne fexe di leen fexeel ba maanal seen bopp ba mu dajalee juróomi millions yi mu dajaloon ci jumaa ja am njàngale bu mag la woon ndax daa bëgg booba ñu fexe ba lépp lu ñu bëggat rek maanaam mu jéem ko defal suñu bopp te bañ cee xaar état maanaam loolu lañ doon jàngal ndax doon bañ ñeneen jóge feneen manal nu te buñ ñu manalee dañuy sañal te buñ ñu sañalee nag yàlla nay ñu doon ñun war a sañal. loolu moo am rek jamono yi ci sunu réewi Afrique yi wala ci réewi lislam yi ndax réewi lislam yi dafa mel ne dañoo dem wéeru ci ñeneen ñooñu dina manal bañ ñu manalee nag den sañal di weñ son loxo nag din jëmale foo xam ne du foofa saa buñ xëyee ñi ngi weñ son loxo dina jëmale foo xam ne du foofa te mënuñu ci lu bari te faaw nu jéem leen a topp ci fañ ñu jëme buñ leen mën a topp 100% it lu bari dañ leen ciy topp te loolu dana xajamal suñu diine loolu waxtu yàlla dana ko néewal doole te loolu mooy la ñu gis fii ci Sénégal mooy la ñu gis ci réew yu bari mooy 95% musulman te sañuñu dara ci réew mi sañuñu dara lañ sañu ci réew mi lu may wate jotee ñu wate loo leen jeena wate bi jeexee amuñu baat amuñu kàddu l'islam amu fa kàddu téere bi yàlla bi kenn waxaale ko
yàlla sax bokkul la ñuy wax far kon wax dëgg yàlla ñii de ay royukaay lañ am naa xeex nañ de bu yàgg de waaye de yàlla dimbali na leen de ñoom dimbalu yàlla na moom ñoom dimbalu yàlla